asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di ñaan yàlla subhaanahu wa taala defal ñu sutura. Su ko defee rek ñu bëgg a taxaw seetlu si convocation yi nga xamante ne moom lañ jot jamono ji ñu toll nii ñuy convoqué ñi nga xamante ne ñooy waa Pastef élément Pastef yi. Su ko defee rek ak yeneen convocation yi jotoon am fii mooy ñoom Badara Gadiaga yooyu yëpp. Su ko defee ñu bëgg a def benn jàngat incha allah si mbir yooyu. ñu xam ne réew mi réewu Sénégal la réew mi kenn moomu ko amul du Pastef du PDS du APR du kenn koo xamante ne moomam réew mi ba lu ko neex mu def ba lu ko neex def sax kenn du ko amul sam yoon du man si moom dara déedéet. réew mi képp koo xamante ne wax na fi lu dul yoon wala def na fi lu dul yoon justice am na droit si yow. kon su ko defee rek képp koo xamante ne wax na Ousmane Sonko loo xamante ne waru ko wax ni saaga na Ousmane Sonko wala wax na ko wax ju ñaaw wala bu dul Ousmane Sonko sax ak keneen ku mën a doon rek si waa Pastef rek ñoom amuñu droit di jël di dal si ñi nga xamante ne mooy groupe de presse bi nga doon waxee su yoon deful liggéeyam dinaa dem taal ko wala su ma leen gisee dinaa leen lii wala nay jëkkati ay kàddu yu ñaaw saaga leen. su ko defee rek moom tamit su porté plainte rek su boobaa di nga am problème lenn rek moo war a mën a nekk mooy lan justice moom ñëpp a si yem ñëpp ñoo yem si la nga xamante ne mooy justice. kon su ko defee rek soo defee loo xamante ne dégg na ko am sa leader ñu wax ko lu dul yoon waaw ñu wax ko lu dul yoon mooy tooñ nañ ko mais ba justice def liggéeyam moo gën yow rek ay fayu loolu su amee rek dina demee neneen épidémie ñoom tamit suñu yaakaaree tamit. ne ñoom élément Pastef leen bi ñuy nekk opposition dañ leen daan tëj dañ leen daan sonal dañ leen daan tooñ di leen tëj ñi ñëwaat ba opposition ñi ñëwaat tamit ñi leen ñëwaat ba nekk pouvoir ñi ñëw ñi leen ñuy tëj ñoom loolu waa Pastef ñu bëri jàpp ne loolu du yoon waaw mais nag dañuy xam ne justice bi ñëpp a si yem kon képp koo xamante ne def na lu yoon rek su la convoqué ko police suñu waxee ne da la war a téye da la war téye parce que mënoo ne yow da ngay def lu la neex après génnaat dem sa dara des fekk déedéet amul élément Pastef amul kenn ku mën a doon kon rek ñu xamee ko noonu ñu xamante ne képp koo xam ne def na lu yoon foo mënti bokk rek da la war a téye àtte la si yoon soo tooñ ne yaa tooñ bu dee tooñee rek ñu bàyyil na dem waaw loolu mooy lii jaadu suñ bëggee réew boo xamante ne réew mu développé leen bëgg réew développement fi mu commencé mooy justice bi dafa war a tëddee ñaxanaay loolu mooy tax réew mën a avancé waaye nag bu dee nag justice bi dafa xaw a jeng su boobaa rek avancement bi ñuy wax loolu moom si avancement si ñu la war a commencé si ñun mooy si wàllu jikko yi si wàllu comportement yi wàllu yëpp kon su ko defee rek ñu xamee ko noonu ñu ñaan yàlla gën a def jàmm si réew mi wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu